foofu it lu am solo la parce que dafa am ñoo xam ne bu ilimaan juumee dañu topp ilimaan ca njuumte ba pare doog ko wax subhanallah yow ñi nga am ñaar rakka war a toog ilimaan jóg yow nga jóg ànd ak moom ba pare naan ko subhanallah wala ñu am benn rakka daal di war a jóg taxaw ilimaan daal di toog yow nga toog ànd ak moom ba pare naan ko subhanallah déedéet benn rakka lañ am benn rakka kenn waru faa toog ilimaan juum na toog fa yow bul toog ànd ak moom di ànd ak moom ñoom tamit déedéet da ngay jóg taxaw ndax xam nga ne dañoo war a taxaw boo paree nag nga doog ko wax subhanallah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulil karim sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira ki assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh leen di nuyuwaat leen ziar baax di leen jëfal ci topp gi ñu fas yéene ñëwaat comme incha allah ci sunu dars Laxdari tey ñu fas yéene ànd ak yéen sun leçon juróom fukkeel ak ñeent ñuy 54e partie incha allah tey nag danañu jàngal bind yu am solo bokk na ci koo xam ne dafa naafila dugg ci naafila maanaam commencé naafila gi ba mu neex ku mu daat koy dagg yow yaa ngi naafila yaa ngi ci biir naafila gi naafila ba mu neex la nga bëgg a dagg sa naafila googu yi te yaa ko tey wala sax mu bàyyi loo xam ne farata la ab ponk la mel ne ab rakka ab sujjóot wala dégg nga ab ruko te moo ko tey xam nga bu doon dafa juum moom waxoon na la àtte ba bu dee akka moo ko tey ba tey danañu jàngal koo xam ne dafa xaddami ko ci julli moom it lan mooy wax ja ak sa ilimaan bu dee ne dafa am na façon njuumte yu muy juum ci julli gi yow lan moo war a nekk sa taxawaay yow mi nga xam ne yaa topp ci gannaawam yooyu kon incha allah ci lay ñëw xam naa leçon ba cay toppaat kon 55 partie ba kon ca la ñuy mottali téere bi bu soobee yàlla mu ne kon waman qataa ku dagg an naafilata naafila amidan di aji tay ko aw taraka wala mu bàyyi min ha ca naafila ga rakkaatan ab rakka aw sajidatan wala ab sujud amidan di aji tay ko aadaha na baamu naafila ga abadan bu fawu koo xam ne danga dugg ci naafila xam nga naafila moom c'est pas obligatoire niñ ko waxee woon démb nekkul loo xam ne par force la c'est pas obligatoire mais nag boo ci xasee dugg moom war na la léegi kon war ngaa sàmmonteeg lam laaj lépp lu cay farata war nga koy def lu cay sunna war nga koy def lépp lu ca mënta ñàkk daal léegi daal war ngaa sàmmonteeg loolee léegi ki nga xam ne nag moom dafa dugg ci naafila ba mu neex ko daal mu ne man daal sa waratuma naa ko dagg wala man daal damaa yàkkamti daal mu war a defi naa ko dagg déedéet bu boobaa kenn du ko nangu ndax dañ naan la kat dëgg la waru la woon waaye gannaaw ba engagé nga ko moom faaw nga mottali ko waaw faaw mu mat kon loolu la ñuy wax ci ki nga xam ne dafa dugg ci naafila ba ca biir amatul envie yeggale ko waaye far force yi dana ko yeggale wala mu dugg ci naafila gi bàyyi ca maanaam soofantal ko daal bàyyi ca rakka bu dee ñaar rakka la mu bëgg a julli benn rakka
wala mu bàyyi ci ab sujud wala ab rukon wala loo xam ne ponk la te moo ko tey yooyu bu mu ci mën di def moo xam dagg naafila ga moo xam bàyyi ca ab ponk la bu mu ci mën di def te tey ko dañ naan ko naafila gi danga koy baamuwaat waaw bu ne laa naafila gi waruma nga ne ko ba nga ca duggee nag la la war nag waaw naafila gi moom boo ca duggagul am nga droit def ko am nga droit it bañ ko def waaye boo xasee ba di ko def nag dangaa war a sàmmonteeg lam laaj nag boo ko bëggee dagg te dara waralu ko wala nga bàyyi ca rukon wala ab sujjóot wala ponk daal te dara waralu ko bu boobaa dégg nga faaw nga baamuwaat ko maanaam naafila googu yàqu na faaw nga baamu ko waaw mu wax yaakaar naa leer na waman tanahada ku xaddami ko fii salaatihi ci ak julleem fala shay'a dara alayhi di ko war waaw xaddami ko ci julli moom nee na dara warut ca waaw te rawatina sax bu dee ngànt ko war juum daal waaye nag illa an yantaxe dara bu dafa tudd bi xarfin ci aw araf loolu mooy charte bi maanaam nga xaddamiku voilà loolu la ñuy wax xaddamiku comme noonu ma def noonu léegi bu defee ci julli la nga def garaawut waaye nag lu dul ne la yow maanaam tudd nga ab aw araf woo xam ne mënees na koo bind waaw xam nga loolu moom kenn amul lan kenn loolu kenn mënu ko bu dee da nga ko defee yow tudd nga aw araf moom bu boobaa loolu day jàpp ne ak yokk la boo ko tayee mu yàq boo ko tëyul mu nekk ak yokk wa ida saxaaneem juum na al imaamu imaam bi naqsin ci wàññi aw ziyaadatin wala dolli sabbaxana sàbbal bi ci moom al maamumu maamum nee na bu dee ne imaam dafa juum wàññi ci julli gi wala mu yokk ci julli gi maamum daf ko war a sàbbal maamum toujours ñu fàttali ne mooy ki topp ci gannaaw ilimaan al imaam mooy ki jiite nekk imaam maamum mooy kiñ jiite ki nekk ci gannaaw léegi nag imaam bii nekk ci kanam bu dee ne dafa juum ci benn mu wàññi wala mu yokk bu ci mën di doon maamum mii nekk ci gannaawam daf ko war a sàbbal ne ko subhanallah subhanallah mooy léegi juum nga imaam yow wàññi nga de wala yokk nga waaw kon loolu lu mat a xam la wa iza qaama bu taxawee imaamu ko sa ilimaan min rakaatay ni ci ñaari rakka fa sabbih na nga sàbbal bihi ci moom waaye fa in faaraqa neem teqalikoo naag al arda suuf sa fattabi'hu nanga ko topp mu ne bu dee ne sa ilimaan dafa am ñaar rakka ku am ñaar rakka danga war a toog sa ilimaan am ñaar rakka daal di jóg xam nga ne juum na ndax ñaar rakka moom ak julli ku man di doon boo amee ñaar rakka danga war a toog taaya sa ilimaan am na ñaari rakka daal di jóg kon danga ko war a sàbbal ne ko subhanallah yow bul jóg ànd ak moom de déedéet yow am na ñaar rakka ilimaan jóg nojj jóg daa taxaw yow da ngay toog boo toogee daan ne ko subhanallah xam nga dafa am ñoo xam ne bu ilimaan juumee dañuy topp ilimaan maanaam ilimaan bu taxawee dañuy taxaw ànd ak ilimaan ba pare naan ko subhanallah déedéet ilimaan daa waroon a toog yow ngay toogal boo toogee nga ne ko subhanallah
waaye fa in faaraqa nem teqalikoo nag al arda suuf sa fa tabi'u nanga ko topp bu dee ni ilimaan bi nga naan ko subhanallah fekk na booba mu taxaw bu boobaa nee na jëratul wax subhanallah mën ngaa dem topp ko rek bu julli gi jeexee mu daal di sujjóot xabla salaam waaw maanaam mën nga ko wax subhanallah sax mais ilimaan moom bu xasee teqalikoo ak suuf si loolu jàngaloon na la ko ci gannaaw mooy bu dee da nga am ñaar rakkaa waroon na toog yàlla def nga fàtte ko ba jóg taxaw bu boobaa jëratut ngay ñëwaat mën ngaa continuer rek bu julli gi jeexee nga sujjóot xabla salaam avant seulement kon moo tax bu dee ilimaan xas na teqalikoo ak suuf mooy ay loxoom jóg na ay óomam jóg na bu boobaa kon topp ko subhanallah ja du ca yàq dara it nag ndax dana xam ne kon juum na wa in jalasa neem toog na it fil ula ci bu njëkk ba mooy rakka bu njëkk ba aw fi saalisati wala ca rakkam ñetteel ba faqum na nga jóg wala tajlis bul toog maa woo ànd ak moom ilimaan bu dee ne dafa am benn rakka daal di toog waaye benn rakka it sëñ bi kenn du ci toog loolu ñëpp xam nañ ko kon bu ca toogee dafa juum wala mu toog ci ñetteelu rakka mu am ñett rakka daal di toog ñetteelu rakka it kenn du ca toog xanaa bu dee timis kon bu mu ci mën di doon dafa juum kon bu waa faqum na nga jóg wala tajlis bul toog ma waa ànd ak moom ilimaan bu toogee it yow jógal boo jógee nga ne ko subhanallah parce que dafa juum kon ilimaan doo ko topp ci wàññi doo ko topp ci yokk xam nga bi mu amee ñaar rakka war a toog far daal di juum jóg taxaw foofu dafa juum wàññi mais doo ko topp da ngay toog ne ko subhanallah waaw bu dee dafa am benn rakka daal di toog déedéet benn rakka kenn waru faa toog yow da ngay jóg taxaw nga ne ko subhanallah bu doon dafa am ñett rakka daal di toog ñett rakka kenn waru faa toog da ngay jóg nga ne ko subhanallah moo tax mu ne la jógal te bul toog ànd ak moom ndax benn rakka dee su fa toog ñetteelu rakka dee su fa toog bu du timis wa in sajada neem sujjóot na waahidatan benn sujjóot wa taraka mu bàyyi asaaniyata sujjóotum ñaareel ba fa sabbih na nga sàbbaal bi ci moom wala taqum te bul jóg ma woo ànd ak moom ilimaan illa an taxaafa ndara bu dangaa ragal illa an taxaafa ndara bu dangaa ragal aqda rukuuhi fasub rukuuxam kon boobaa fattabihu nanga ko topp ba tey voilà mu ne bu dee ilimaan dafa sujjóot benn sujjóot sajdatan waahida ilimaan benn sujjóot la sujjóot léegi daal di fàtte bu ñaareel ba xam nga boo ñu sujjóotee ñaari sujjóot la ñuy sujjóotee sujjóot toog sujjóotaat moom nag sujjóot na sujjóot bu njëkk bi waaye daa fàtte bu ñaareel ba nga xam dafa sujjóot benn sujjóot rek daal di jóg taxaw yow bul jóg taxaw déedéet fa sabbih na nga sàbbaal bi ci moom wala taxum te bul jóg ma woo ànd ak moom yow da ngay toog nga ne ko subhanallah pour lan pour mu ñëw def beneen sujjóot bi mu bàyyi parce que dafa bàyyi ab sujjóot da ngay toog nga ne ko subhanallah pour mu ñëw def sujjóot bi mu bàyyi illa an taxaafa ndare bu dangaa ragal nag aqda rukuuhi fasub rukoom ba kon bu waa fattabi'u nanga ko topp yow boo toogee ne ko subhanallah ilimaan ñëwaatut daal di continuer rek ca am njàngam bu la leeral ni imaam mii nag nërta ñëwaat day dem di rukoo yi kon bu boobaa nee na nga jógal topp ko waaye nag nañ xam ne ilimaan bàyyi na ab sujjóot waaye teewul moom nee na nga topp ko gannaaw woon nag nga wut a ñëw
def si sujjóot boobee mu bàyyi waaye wala tajlis bul toog ma ba'da zalika ànd ak moom wala tajlis bul toog ba'da zalika ci gannaaw loolu ma woo ànd ak moom laa fi saaniyatin du ceegi ne ci ab ñaareel wala fi raabiatin du ceegi ne ci ab ñeenteel waaw nee na ilimaan boo ko waxee subhanallah pour mu ñëw def ci sujjóot boobee mu bàyyi ilimaan faalewu la dugal nga dem topp ko ànd ak moom waaye nag léegi da ngeen ñaar da ngeen juuyoo fa ngeen di juuyoo mooy ilimaan bu amee ñaar rakka par exemple bu doon loolee ci rakka bu njëkk ba la nekk ilimaan bu amee ñaareelu rakka bu toogee yow doo toog boo amee ñeent rakka bu toogee yow doo toog du too ànd ak moom ci toogaay ndax lan bu dee ci rakka bu njëkk la xewe mu bàyyi ci ab sujjóot ki bàyyi ab sujjóot waxoon nañ la yow léegi rakka boobee danga koy annulé duutoo ko wàññiwaale kon léegi yow rakka booba annulé nga ko kon bii nga toll nii muy ñaareel bii mooy sa première te ilimaan moom jàpp na ne bii mooy deuxième am ilimaan mën na faa toog parce que la daa jàpp ne ab deuxième la mais yow doo fa toog lu tax doo fa toog parce que lii xam nga ne yow sa première la parce que sa première annulé nga ko ilimaan bu demee ba am ñeenti rakka dafay toog lu tax mu di fa toog parce que day jàpp ni lii quatrième la mais yow doo fa toog parce que leer na ne bii sa troisième la yow moo tax mu ne duutu ànd ak ilimaan di toog laa fii saaniyatin du ceegi ne ci ñaareelu rakka wala fii raabiatin du ceegi ne ci ñeenteelu rakka fa ida sallama bu sëlmalee nag moom ilimaan fa zidd dollil rakkaatan ab rakka uxra baneen badalan ngirug wottee mooy remplacer mina rakkaati ca rakka ba allati ba nga xam ne alxaytaha wàcc nga ko baaneen da ji jóg wa tasjudu bu ko defee nga sujjóot xabla salaami njëkk sëlmal léegi nag ilimaan bu ne asalaamaaleykum yow da ngay dolli beneen rakka da ngay indi beneen rakka boobu mooy remplacer rakka bi nga wàcc booy bi nga xam ne dañ ilimaan da caa bàyyi ab sujjóot rakka ba ilimaan bàyyi ab sujjóot xam nga danga ko annulé léegi nag boobu annulé boo demee ba ilimaan ne asalaamaaleykum yow da ngay indi beneen rakka mu remplacer rakka boobu nga annulé bu ko defee it nee na nga sujjóot xabla salaam wa tasjudu te muy sujjóot xabla salaam yi njëkk sëlmal waaw ndax dafa wàññi lan la wàññi ab sujjóot waaye nag sujjóot biit dafa dem du remplacer ko akub rakka kon dafa dolli it teg ca moo tax day sujjóot xabla salaam léegi nag fa in kuntum nem nekk ngeen jamaatan di mbooloo fal afdalu la gën lakum ñeel leen an tuqaddimu mooy ngeen jiital waaxidan kenn yu tim mu kook dana mottali bikum ci yéen nee na nag bu dee da ngeen a nekk mbooloo la gën mooy ngeen jiital koo xam ne moo leen di maanaam mooy mottali julli ga daal bu dee ilimaan la par exemple léegi yéen ñi mu jiite woon da ngeen a bëri ilimaan daal di bàyyi ab sujjóot ngeen sàbbaal ko mu lànk daal di continuer yéen da ngeen di topp ilimaan mooy bu ilimaan sëlmalee da ngeen xam ne yéen rakka ba ilimaan bàyyi ab sujjóot
rakka boobu kontatut dañ koy annuler léegi war nañ ko remplacer ak beneen rakka bu leen neexee kenn ci yéen mën na leen a jiite mën ngeen a jiital kenn ci yéen mu jiite leen rakka boobee ngeen war a indi pour remplacer ko rakka ba nga xam ne ilimaan da ca bàyyi ab sujjóot waaw bu defee ilimaan moom lijjanti nan lay defar ak juleen voilà kon boo delluwaatee fam la doon jàngale ku bàyyi ab sujjóot rek dana gën a neex a dégg incha allah kon foofu la ñu taxaw incha allah lépp lu ci jub ci borom bi la lépp lu ci dëng ki ko doon leeral la ñu koy jéggalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu